abonné leen chaîne Mef7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement. bismillahi rahmani rahim. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. bokk yi xam naa bu doon ca daara ja dañu ñee sunu bopp daal ni waaye ndaw bu doon ca daara ja ba ñuy jàng boo taree bañ ma may la woggu cere sa moroom yépp ne la waaye ndaw waaye tey nun ñépp ay ànd ne waaye nun. maa ngi ziar ñëpp di nuyu ñëpp di teg ziar bi ak nuyoo yi ci ñi jiitu fi ñu tegoon ziar bi ak nuyoo yi di jéem a wax ci turu ñu naa wax ci seen tur muy alxaraka al islamiya waaye muy addawair daayira yeeg association yi jàngalekat yeeg ilimaan yi ak yaayi daara yi maa ngi wax ci seen tur naan leen waa ji daa ñëw ci sëriñ Fallu ne ko rooj naa ba noppi wàññi naa jiw ji rekk a ci des mbàkke bu tawee waaye sama mbaam daa dee sëñ Fallu ne ko lu mbaam di jar mu ne ko ku am junni am mbaam mu lamb poosam génn ci ñaari junni ne ko demal jënd ñaari mbaam dékkal say loxo ñun luñ ciy jànge ñun mouvement islamique ñun daayira yi association yi yaayu daara yi liñ ciy jànge mooy nan weesu ñaanal Sénico nañ weesu ñaanal 3C3S dimanche ji weesu ñu ngi woon grand théâtre def ko petit théâtre tey noo ngi fii beneen yoon feneen li tax may wax li mooy nun ñi nga xam ne ñun luñ tuddee ay association islamique ak ilimaan gi yépp bu gaa yi jaayatulu lambo loolu Serigne Cheikh di jaay buñ ko waxati na ko publicité nan koy jënd mu jeex ñu Sëñ Fallu def ak waa ji Sénico mii di jaay li jigéen ñi di rënde di ko def ci togg yi di ko ndékkee ku xëyati na ndékk ca loola bu añ jotee na ci añ bu reer jotee na ca reer wolof nee na domp ci sot la bokk nañ weesu domp tey kur fañ wolof nee na domp ci sot la bokk Sénico nañ bàyyi domp C3S nañ bàyyi domp nañuy kur fañ di rëkk di mbëkk tey biiju loo koy doxal di nekkal leen fi nu nekkal leen fee man kaanu li laay lu ca tege kaanu laaw loo yéen a ko wax loo rekk la kat association islamique daal nee nañu jeeg buy demati marché kajaa nga nee ma nga nee kajaa leelan ñu ngi nii bon ngi nii jadidaa ngi nii lal kee xama ali ñoom ñi ngi nii daal li gën a gàtt nan ci ndekki mbokk yi te di ci añ te di ci reer jàmm rek lay jur nag ndax daara jee ko moom loolu kat la Sëñ Fallu jàngal waa ji mënoon naa na ko dékkal mu dékk mu jàngal ko alam na sa waa ji dana am mbaam alam na say Sëñ Fallu dana ci am mbaam waaye ñun la doon jàngal mu ne ko lu mbaam di jar mu ne ko junni mu génn ñaari junni jox ko de ko demal jënd ñaari mbaam tàllal see loxo nag noonu tam nañ def noonu yaag sekk mi li nga nuy defal loolu rek a koy fay maa ngi nuyu yaayu daara yi nag di ñaanal seen présidente ba suñu yaay Khadija ndax mooy présidentu yaayi daara yi
bëgguma guddal ndax dañ maa soxla te di ma soññ maa ngi jëm fële ca Grand Théâtre bëgg faa defi lu mel nii maa ngi ñaan borom bi tabaaraka wa taala yàlla nañ bokk fekk déwén waaye bu déwénee na seeni koo ñëw ne chiffre d'affaires bi ma am ren musuma ko am na C3S may ñëw ne may dey chiffre bi ma musuma ko am ndax alxuraan moo mel nun nag ku ci taq rek mu taq la déggoon naa mel ni man taq ci rip mën na ko taq goo koy taq ci alxuraan ngay taq ci rip taqagut de yàlla boole dimbali maa ngi jégalu ci guddal gi waaye daal loolu rek laa bëggoon wax ci turu association islamique yi yëpp yi ne naa ci wax ci turu daayira yëpp yi ne naa ci wax tàggu ñëpp it ne leen wax ji jubóoy noonu laa ko bëggee woon du jubut man mii maa doon sob di la jéem a wuti ci liggéey bi yàlla defar seeni mbir defar suñuy mbir ca def suñuy poos dara gaa yi rek la asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. abonné leen chaîne Mef7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement.